Fallou Thiès ben ndonga dara la bo xamanteni mi ngi gané aduna Thiès ci képaru ko xamanteni Serigne Babacar Ngom don sunu mam ndax mo jor sunu wayjur waye tam di mami ki nga xamni moy Cheikh Ahmadou Karambaké no reyni man na ni ci képar gogou lañu gané aduna fofu lañu jangé waye tam fofu lañu yaro lepp lo xamanteni itam amana jot nañ ko xamé rek amana ci fofu nga xamanteni moy Thiès fofu lañ ko jota défé fa lañu jangé l'école lepp lu ñu mëni itam fa lañ ko jangé wa musique mom ci côté zikru la amana niñ ko yag di waxé rek biñu ci dugg biñu tout tank da nga xamné tay mënu ñu ni at bi lañ ko tambali wala at bi lan ko débuter waye dal bini gimbé rek wax deug yalla ci lañu daldi dugg ci zikr bi nax sunu ay wayjur ak sunu ay magag yépp rek yalla dafa def sunu borom ubbi len ci bi nga xamanteni ñun itam mag nan di len ci roy ba sunu borom mom itam defal ñu ci tawfiq. Alors ñu gis ni da nga génné single bu bes tu def ya salam. Dan mo la ci inspiré. Waaw ya salam xam nga man na ni li ni ci gëna inspiré bok na ci li nga xamni mom la tour wi di wuñu muy jamm. Té itam aduna bi yépp kenn ku ci nekk rek bo xeye li ngay ñaan moy jamm té yalla def itam jamm joju nonu man na ni li nga xamanteni itam dañ ci participer muy festival salam biñu ci ñew aussi itam daan am way bo xamni dañ koy way muy ya salam bobu bokku na ci li ñu gëna inspiré ñu né nak pourquoi pas ñu gën ko développer gën ko yaatal aussi itam indil ko gam bo xamanteni itam dina mëna neex doomu adama yi neex julit yi yépp itam. Alors ñu gis ni ya salam comme ni ko waxé moy jamm sa histoire ak musique style bi nga jël ni xam nga ko télé ak dan mo la ci dan mo la ci. Waaw xam nga man itam dama jang ci école bi ni wax Al Azhar muy institut islamique bu Serigne Murtala bu Thiès yalla def ñu jangé fofu nga xam ni itam lepp luñ fa daan amal comme yenn activité yi man ma ci daan way yi nga xamanteni ay wayu arab la man na ni gam yoy itam sunu borom daf nu ci dimbali aussi itam ki nga xamni moy sunu wasila di Serigne Modou Kara gam yi nga xamantani daf koy way gam yoyu yu ci bari rek moy gamu arab wala yi nga xamni gam indou nga xamni yoy bokku na ci ay stilam motax son bi itam binu ko xalaté ñu ni nan ko jël gam bobu nonu gis ni fallu nga bokone festival salam bu daw ren aussi nga nat ci bokkat ni bokk aussi ci sa ay projet ak sorti album bi national ak international waaw xam nga festival bi mom liñ ci wax moy di ci sante yalla nax itam ci sunu wet ak yokute amna ci nax ren moy don kon sunu 5e année ñu ci participer depuis 2015 lañ ci tambali won di ci participer ba 2019 bi insha Allah ñuy ñaan yalla mu may nañu motali ak sunu sago itam wax deug yalla projet yi comme ni nga ko waxe rek bokku na ci muy festival salam bi comme nonu bokku na ci itam sunu 2e édition bi nga xamni ñing koy wajal muy sorano wara am le 7 juillet insha Allah ci katunu yalla aussi itam ak album bi nga xamni ñing koy wajal muy nouveau national ak international aussi itam nax dañu bëgg rek lu baax boko dé def do ko yamalé ci fi nga nek rek donte ni nak tambalé fa da fay gën wayé sunu sëriñ da fay wax ni lu baax des koy tawi comme lu baax la mom da ngay fexé ku nek rek di ci jot aussi itam liñ ci gëna bëgg rek moy li nga xamanteni moy l'islam ak itam mbind mi nga xamni ku tedd ki daf koy bind ak li ni wax ci mom itam fexé ba fep fu ab julit nek rek man di ci jot man di ci barkelu yena joju lan ci am yene bi nama yek ndax fim ton dafa melni sukaru koor nga len di jox waaw sukaru koor lan len jox muy ya salam bi te insha Allah itam yenen ak yenen insha Allah mi ngi ci top ci katunu yalla xamna du yag dara ndax ñi ngi door liggey bi sama kaddu bu mujju moy sante rek sante len yen itam sante kep ko xamanteni rek mi ngi bayyi xel Fallou Thiès sante
wayjuri ak ñi ñuy jappalé surtout staff Fada Ilo Salam bi nga xamni ño nekk ci sunu ginnaw di ñu jappalé di ñu xalaatal té lépp lo xamni itam gis nañ ni bu ci fallu nekké wala mu def ko rek mu jur ndamam sa su nekk ñu né ko xalaatal kon ño ñi ngi leen di sante amono sen fay ak di wax ñepp rek ni yalla nañu yalla may ñu motali koor gi ak jamm té lépp luñ ci jamm rek yalla nañu ko nangul bi jahi Cheikhul Khadim nga may ñu tuté ya salam أي الله يا ربي هب لي السلام بروم يرمندي مينو جم أك سلام دعوتك اليوم صلاة بالسلام له فلستجيب دعائي يا سلام دمع جوك دي سنت كي ما يسلام تموي ربنا بور بي تدو سلام الله دي بور يلمي دون سلام كي جو خير خلقه صلاتك سلام دغانا صلاه دغانا سلام مجوخ نغن غيونن عليه السلام اي الله يا ربي هب لي السلام تجوخ مصطفى لي صلاتك سلام يلا و نيب نغم دار سلام نانوي ما سي نون نيب ناكو يا سلام barke borom Touba.